Kindly done. We will do as can we. Kindly done. Bayelen ñu wax lu len ne gisaguma lu ñu wara téré dem amosile amosile arrière bara wa rendez-vous bi le 29 juin la inshallah ak le frère Sidi Diop fini ni ci Paris ba ngi ci bir di waawal ñep la ñep ñew inshallah leus di wañi ne place bi.